أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellu siwaat ak yéen ci sunu téere bii di xilaasu zahab fi siirati xayril arab tey mu war a nekk sunu fanweerelu jataay ak juróom benn insha allahu taala sunu dars bi passé ñi ngi tàmbali woon buntab juróom ñaareel bi ñi ngi yemoon ci fi góor gi di wax ne fi saabi al aami wal haadi ataahu bihi fa yaa lahu ramadun fi shiddati al alami hudi ila rahibin tabbin yaqulu lahu dawaa'uhu riiquhu farji' ila al harami bi nga xamee ne yonent bi am na juróom-ñaari at bi mu tollee ci juróom-ñaari atam am na wànnante gu metti gu ko daloon ñu yónni ko yóbbu ko ci benn labbe boo xam ne médecin la labbe ba mu demee ba mu ko xoolee def ni kii mooy faj boppam na jël ay loram te mooy taflitam def ko ci bët yi bu ko defee ci bët yi rek dana tane Abdul Muttalib defal ko mu dal di tane ci saa si foofu la ñamoon góor gi ni wal jaddu fi l aami yamshi libni zi yazanin likay yuhanni'ahu fi l mulki wal imami ahdaahu jamman wa bil mardiyi basharahu bi asdaqi l qawli sidqan gayra muttahami kama gada fihi yastasqi musaaxibahu min ajli ru'ya wa rabbi waahibul yatami aama samani wafatul jaddi za hanamin wa xaatimin wa anu sharwana zil karami fihi gada li janabil ammi abdi manafin min wasiyati jaddin musfiqin rahimi tey juróomi bayti yooyu mooy doon sunu darsu tey insha allahu taala góor gi wax ni wal jaddu maamam ja te mooy Abdul Muttalib fil aami ca at moomu te mooy ay fii saabi'il aami ci bi mu amee juróom-ñaari at moom yonent bi maamam ja yamshi ma ngay dox libni zi yazanin jëm ca buur boobu ñu naan sayf ibni zi yazan alximyari laam gi laamu ilaa la bi maana ila ibni zi yazanin te mooy doomu yazan ja di sayf ibni zi yazan alximyari nee na bi nga xamee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na juróom-ñaari at Abdul Muttalib mi maamam ànd naak moom dem ca buur bu ñuy wax sayfi ibnu zi yazan alximyari lu mu fa doon wut góor gi mu ni li kay yuhanni'ahu ngir mu ndokkeel ko fil mulki ca nguur ga fal gañ ko fal buur wal imami ak naataange ga te mooy mbirum al imam li kay yuhanni'uhu ala halaki mulukil habashati wa wilayatihi alayhim al imam jam'u imatin la bil kasrati te mooy xadaratul ayshi wa nu'ma waaw al imam daal mooy naataange dundu ga te mooy nguur ga naataange ga nga xam ne moom la nguur ga naat ak mbirum nguur ga moom la Abdul Muttalib ànd ak jàpp ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba juróom-ñaari at la am jëm ca buur boobu ñuy wax sayfi ibnu zi yazan nga xam ni daf doon soog a falu buur parce que moom sayfi ibnu zi yazan moomu moo nekkoon buuru yaman parce que yaman xabasha ñoom ñoo leen colonisé woon waaw xabasha ñoo leen colonisé woon ci diiru lu toll ci juróom-ñaar fukki at bi nga xamee ne nag sayfi ibnu zi yazan ñëw na falu moom dafa ñëw dal di sàkku ci romain yi ma tubaab yi ñu yónnee ko ab armée renforcer armée pour mu xeex ak éthiopiens yi pour jëlaat nguur ga romains yi daal di lànk ba ñu lànkee mu dem ci perse yi sàkku ci ñoom ñu renforcer armée perse ya dimbali ko jël armée bu bari jox leen bañ ko joxee mu daal di xeex ak éthiopiens yi ba mu xeex ak éthiopiens yi yàlla def mu gañe leen ba mu leen gañee ca la ñu moom seen bopp nguur ga dellu si waat ci ñoom muy waa Yaman léegi nag ba nga xamee ne fal nañ ko nag ba muy installé wu nag ci la ko Abdul Muttalib ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama
ànd ak moom pour dem ndokkeeli ji ko ca nguur ga ba nga xamee ni dem nañu ahdaahu jamman wa bil mardiyi basharahu bi asdaqi l qawli sidqan gayra muttahami ahdaahu haddiyal na ko jamman lu bari ba mu àggee buur ba di sayfi ibnu ziyazan jox na ko addiya ju bare parce que ba mu demee moom Abdul Muttalib dafa am ñeneen ñum fa fekk ñoo xam ne ñoom it dañ ko doon ndokkeel si buur bi ci nguur gi ba mu demee buur ba ci boppam amara li kulli rajulin minhum bi ashrati abudi kenn ku ci nekk digal na ni nañ la jox fukki jaam yu góor wa ashri ima in suudin ak fukki jaam yu jigéen yoo xam ne yu ñuul lañu wa xamsati artalin fiddatan ak juróomi rëtt la nattukaay la ci xaalis kenn ku ci nekk jox na la ko wa xullatayni min xulalil yaman ak ñaari mbubb ci mbubb yi nga xam ne moom la ñu defaree yaman kenn ku ci nekk jox na la ko wa karashun mamlu'atun an baran ak genre kees yooyu nga xam ni dafa def parfum ba fees dell kenn ku ci nekk jox na la ko wa amara li abdil muttalibi bi ashri adaafi zalik waaw kenn ku ci nekk jox na la ko waaye nag kenn ku ci nekk lam la jox daf ko multiplier ful ko jox lu toll noonu abdul muttalib kon jox na ko lu bare ci hadiya dégg nga wa basharahu mu bégal ko moom sayf ibn ziyazan mu bégal abdul muttalib bil mardiyi ci ku ñu gërëm ka te mooy ay bin nabiyil mardiyi ci yonent bu ñu gërëm boobu di sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko waaw xale bii nga àndal day bàyyi ko xel ndax bés dana ñëw danañ ko dégg ci àddina bi yëpp kon bàyyi ko xel bu baax te booba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaareet la am dégg nga basharahu mu bégal ko bil mardiyi ci ku ñu gërëm ka bi afdaqil qawli ci gën jaa dëgguy wax sidqan muy wax ju dëggu joo xam ne xayra muttahami du muy ku ñuy tuumaal kenn du ko tuumaal ci la nga xam ni moom la bégal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci bàyyi gi nga xam ni moom la Abdul Muttalib war koo bàyyi xel dégg nga loolu am na ca juróom-ñaari at ya kama gada fihi yastasqi musaahibahu min ajli ru'ya wa rabbi waahibul yutumi nee na kama gada comme naka la mujje moom Abdul Muttalib fiihi ca at ma te mooy bi yonente bi amee juróom-ñaari at rek Abdul Muttalib moom it xëy na benn bis rek mujj na yastasqi di sàkkoo baawu naan musaahibahu muy aji ànd ak moom ay xaala kawnihi musaahibahu daf ko nasab ngir xaal gi xaal la moo tax mu nasab ko musaahibahu nee na yonent bi mu amee juróom-ñaari at Abdul Muttalib am na bés mu def benn baawu naan Makka soxla ndox lool toog ay at yu bari yoo xam ni taw amu fa Abdul Muttalib xëy def baawu naan ànd ak moom lu taxoon mu ànd ak moom min ajli ru'yan ngir ak gént goo xam ni soxnaam moom Abdul Muttalib ci boppam bu tudd Ruqayqatu bintu abi sayfiyin moo tëdd moom soxna sa gént ba mu géntee nettali ko Abdul Muttalib ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def baawu naan min ajli ru'ya ngir ak gént dégg nga wa rabbi sama borom nag waahibul yatami mooy aji maye aajo mooy fajkatu aajo bi te mooy ab taw te booba seen aajo mooy ab taw kon ab taw nga ko firee al yatam bi maana al xaaja ay al mataru wa kullu shay'in ya'uzzu wujudahu waaw kon ñoom seen soxla boobu mooy ab taw al yatam mooy firi aajo te ñoom seen soxla booba taw la ñu soxla yatam nag mooy lépp loo xam ni am ko dafa jafe su boobaa yatam lañ ko wax du yutum nag dégg nga parce que yutumi jamu yatim la nusxa yu bari dañ koy yàq di def al yutumi fekk du yutum mais jamu yatim la ba ci nusxa bii ma tiim daf ko yàq dégg nga waahibul yatami mais du yutum moom jamu yatim bii fi di girim la dégg nga te foofu du fi am benn maana kon nag bi nga xamee ni moom Abdul Muttalib soxnaam su tudd Ruqayqatu bintu abi sayfiyin dafa tëdd gént parce que Ruqayqa moom ci boppam moo ko nettali moo ni tataabaat ala qurayshin sinuuna ay azminatu qaxtin wa jadbin
nee na dafa am ay at yoo xam ni dafa toftaloo muy atum bekkoor bu méttee métti zahabat bil amwali yóbbu na sunu alal jëpp ndax bekkoor bu métti moom at mooma wa ashfayna ala al anfusi nee na ay ashrafna ala al anfus bakkan yépp a ngi sëppu ngir waaja faatu ndax ñàkk lu ñu dundee ca at yooya nee na qaalat nee na moom Ruqayqa wax ni fa sami'tu qaa'ilan fil manaami ma tëdd rek gént dégg kuy wax ak man naan ya ma'shara quraysin inna hadha an-nabiy al-mab'uusi minkum hadha ibbaanu waqti xurujihi nee na dama tëdd rek gént am luy wax ak man naan yéen mbooloo waa Quraysh yonent bi nga xam ne moom la ñu yónni ci yéen day waxtu wa mu war a génn waxtoom jot na wa bihi yatikumul xayaa te bu fekkee da ngeen a bëgg taw ci moom la leen yàlla di mayee taw ci barkeem moom bu ngeen ko ñaanee yàlla may leen ab taw al xayaa dégg nga mooy almatarul am wal xas bu bu ngeen wal xis bu ak naataange al xis bu fekkee da ngeen a bëgg naataange ci moom la leen yàlla di may ak naataange moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag fanzuru rajulan min awsaatikum ay ashrafikum xool leen ñi gën a tedd ci yéen nasaban ci askan tiwalan izaman ay tawilan aziman abyada koo xam ni dafa weex nit ku weex lay doon maqrunul xaajibayni koo xam ni yéen ya dafa lënkaloo bi maanaa dafa sëq ahdabul asfari shaarul ajfaani asilul xaddayni laa nutu abiha raqiqul irniini fal yaxruj huwa wa jamiu waladihi wal yaxruj minkum min kulli batnin rajulun fa yatataharu wa yatatayabu summa stalamu arrukna summa arqu ala ra'si abi qubaysin summa yataqaddamu hadha arrajulu fa yastasqi wa tu'minuna fa innakum tusqawna moom Ruqayqa moo nettali lii nee na dafa tëdd gént am li na ko yéen waa mbooloo Quraysh yonent bi nga xam ne day moom la yàlla yónni ci yéen waxtu yu mu war a génn jot na bu ngeen bëggee ab taw ci moom leneen yàlla may ab taw kon nag seet leen ñi gën a tedd ci yéen ñi gën a tedd ci yéen koo xam ni nit ku weex ki gën a tedd ci yéen koo xam ne ku weex lay doon koo xam ni yéen ya dafa sëq kawar ga jekk ba noppi lex ya rattax nga xam ni amul benn ñagas gu ca nekk koo xam ni bakkan ba dafa yëkkatiku maanaam daal ku taaru la moom ci boppam ngeen wax ko mu génn mboolem ay doomam yépp génn ànd ak moom bu ko defee xur wu ne ngeen tànn fa kenn ngeen yore njàpp laab tuuroo ay parfum yu neex ngeen dem ci xajarul aswad ngeen nuyu ko fóon ko bu ko defee bu ngeen paree ngeen dem ci montagne boobu ñuy wax jabalu abi xubaysin ngeen yéeg fa bu ko defee ngóor si ñu doon wax nag moom ci boppam mu daal di sàkku baawu naan mu ñaanal leen bu ñaanee yéen ci seen bopp na ngeen di wax amin bu ngeen waxee amin rek yàlla dina leen may ab taw nee na mu daal di xëy moom Ruqayqa nettali Abdul Muttalib gént gi ba mu ko nettali Abdul Muttalib nettali ko waa Quraysh xool melokaan yooyu ñu wax ndaw si gisuñu ko ci kenn ku dul Abdul Muttalib ci moom rek lañ ko gis ñu daal di ànd ak moom génn lam leen waxoon lépp ñu def ko dem ci montagne jabalu abi Qubays booba yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga ànd ak moom mu nekk xale bu ndaw toll ci juróom-ñaari at Abdul Muttalib daal di jóg taxaw ba mu jógee taxaw daal ni allahumma haulaai abiduka wa banu abidika wa imaauka wa banu imaika wa qad nazala bina ma tara wa tatabaata alayna hadihi sinuna fa zahabat bizilfi walxuffi walxaafir ay al ibli walbaqari والخيل والبغال والحمير وأشفت على الأنفس فأذهب عنا الجدب وأتنا بالحياة والخصب نينا ñaan googu la Abdul Muttalib wax dana yow yàlla day ñii day say jaam lañu say doomi jaam yu góor lañu say jëbeer lañu te mooy say jaamu jigéen say doom yu jaam yu jigéen lañu li dal ci ñun de yow yàlla gis nga ko umpale wuloo ko am na at yu bari yoo xam ne mi ngi toftaloo ci suñu kaw ba mu ñëwee mboolem sunu gëléem yi ak sunu nag yi ak sunu fas yi ak sunu berkelle yépp faatu na ak sunu mbaam yi ndax ñàkk am lu ñu lekk
sunu bakkan yi mi ngi sëpp pour waaj a génn àdduna kon nag yow yàlla li ñu lay ñaan mooy nga dindi bekkoor bi ñu nekkee te may ñu ab taw ak naataange nee na ba mu waxee loolu mu ni fama barixu xatta saalatil awdiyatu fa mu taxawoon di ñaan jógewu fa lu dul mboolem xur yépp ma ngay rogalaat ndax taw bu bari moo tax gént googu moom la góor gi di wax fii kama gada fihi yastasqi musaaxibahu min ajli ruya wa rabbi waahibul yatami kama gada comme naka la mujje moom Abdul Muttalib fiihi ca at mooma te mooy ci juróom-ñaari atam ci ati yonent bi sallallahu alayhi wasallam yastasqi ma ngay sàkku ak baawu naan musaaxibahu muy aji ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak moom dem ñaani ndox lu tax min ajli ruyan ngir gént goo xam ni soxnaam suñuy wax Ruqayqa mu tëdd gént ga nettali ko mu daal di ànd ak moom jàpp ci loxoom yóbbu ko wa rabbi sama borom nag waahibul yatami mooy ki nga xam ni mooy maye ab taw aama samani wafaatul jaddi za hanamin wa xaatimin wa anu sharwaana zil karami nee na aama samani ca atum juróom ñett ma nag ci dund yonent bi waaw ay ala rajixi min al aqwali al mutakaasirati am na wax yu bari yu fa am waaye nag li gën a lëng ci wax yi te mooy at bi mu amee juróom ñetti at moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wafaatul jaddi mooy faatuk maam jadi Abdul Muttalib allahu akbar bi mu amee juróom ñetti at rek moom yonent bi ci la maam ja Abdul Muttalib mi nga xam ni ndeysaan moo jur Abdullahi daal di faatu mooy faatuk maam ja za hanamin muy boroomi tàndarma moom Abdul Muttalib booba ay tooli tàndarma la yoroon ndeysaan yu bëri moom Abdul Muttalib te hanam boo ko calculer loolu la amoon ci ay at nuun 50 la mim gi di 40 muy 90 haaku bér gi di 5 muy 95 booba bi muy faatu moom Abdul Muttalib 95 ans la am wafaatul jaddi mooy faatuk maam ja za hanamin kay borom 95 ans bi muy faatu 95 ans la am te hanam boo ko calculer ay tàndarma la lay jox muy benn xeer boo xam ni dafa jam ñaari picc at mooma bi yonent bi amee juróom-ñetti at ci la maamam Abdul Muttalib faatu wa xaatimin ak ku ni wax xaatimu Taa'i ibnu Abdillahi at-Taa'i xaatim moom nga xam ni dafa tabe woon ba arab yi di jël ci moom misaal tabe moom it ci at mooma la faatu bi wa anu sharwaan ak buur boobu ñuy wax anu sharwaan te mooy Kisra maliku Kisra anu sharwaan ibnu Qabbaz ibnu Fayruz anu sharwaan moomu moom it ci at mooma la faatu ñoo ko bokkale zil karami kay borom tedd nga ñoom ñëpp mën nañoo dellu ci zil karam wa xaatimin aama samani wafaatul jaddi zil karami wa xaatimin zil karami wa anu sharwaana zil karami ndax ñoom ñëpp tedd dégg nga kon bi mu amee juróom-ñetti at moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii ba faatu na dégg nga Abdul Muttalib mi nga xam ni moo ko yoroon faatu na ba mu faatoo nag fan la mujj góor gi mu ni fiihi gada li janabil ammi abdi manafin min wasiyati jaddin musfiqin rahimi nee na gada mujj na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fiihi ca juróom-ñetti atam yooyee li janabil ammi jëm ca wàllu bàyyi tëxam ba ca wetu bàyyi tëxam ba te mooy abdi manafin ñu koy wax abdi manaf te mooy Abu Talib ñi nga xam ni bàyyi tëxam la bàyyi tëxam maanaam moo bàyyam Abdullahi ñoo bokk ndey ak bàyyi mooy Abu Talib bi nga xam ni mooy jur Seydina Ali ibn Abi Talib mooy way juram waaw dégg nga bi Abdul Muttalib faatoo ci la dem ci bàyyi tëxam boobu ñuy wax Abu Talib ñu koy wax Abdu Manaf moom nag wolof nag day wax bàyyu tëx waaye du bàyyu tëx bàyyi tax la wala fa ko yàq naan bàyyu tëx waaye du bàyyu tëx bàyyi tax la parce que lim bokk ak sa bàyyi moo tax parce que Abdu Manaf mii de Abu Talib moo ko Abdullahi mi jur yonent bi ñoo bokk ndey ak bàyyi Abu Talib moo jur Seydina Ali ibn Abi Talib dégg nga li janaabil am mi jëm ci wàllu bàyyi tëxam ba Abdu Manaf lu tax min wasiyati jaddin ngir ndénkaanek maam musfiqin bu am cofeel rahimin ku am yërmande ku am cofeel ci ab sëtam rahimin ku am yërmande ci ab sëtam Abdul Muttalib moo ko dénkaane woon
bi muy waaj a faatu moom Abdul Muttalib daf ni woon man kat maa ngi bëgg a mage waaye Muhammad mii su ma faatoo ni ngeen ko yóbbu ci Abu Talib mi nga xam ni moom ak baayam Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay mu nekk këram mu yar ko kon loolu ndénkaane ka Abdul Muttalib la woon bu ko defee kon mbokk yi ñi ngi taxaw noonu insha allahu taala bu ñu ñëwaatee rek ñu jël leneen di ko def ndànk-ndànk rek ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu ci lépp loo xam ne juum nañu ko te du ci suñu coobare lu ci jub nag ñu xam ni ci borom bi la subhanahu wa taala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu